mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafay yëngu Baye Moussa xam naa ni moom Sénégal dara yomb lépp a métti i jëru ko sax allo waa Rabo yow Rabo yoo xam na Rabo sa appel dem gis naa ko yëf yi mënu ma koo joxe bala ma koo joxe damaa dafa ab lix ba noppi kër gu ci ne ma xam dafay dugg waaw déedéet soxla may bopp de soxla yow daal yaay borom kër gi soxla ma say boppi doom yow laa soxla sa bopp ma joxe li ma lay jox suukar sànq fi ceeb baa nga fi waaw baax déedéet jëru ngay ñëw fii ne tam nga tag nga jël sa jakarta boobu di xur-xur yi fu ne nga dugg ko sama yow mën a ngoo joxe ma ñëw waa Rabo waa baax na baax na mën a ngoo joxe baax na Rabo fi ne non dudul ma dangaa fëgg waxuguma la entré nga dugg nit dafay am nit dafay civilisé Mbow xam nga dafa am yoo xam du ma ko def yow boo baadoo laa man baadooloom mbaam nag bu la wekkee nga wekk koy ñaa ñëpp yi mbaam ngeen waaye du ma la fekk na sa jikko baa xam nga leen yow laay dugg fëgg nga wax su ma la fekkoon ci buntu bi nga taxaw damay ramasser jàll d'accord na nga xam ne wuyu woo boobaa nag di nga xam ne nag li ngay jaay dinaa ko jënd loolu laa bëgg nga jënd li may jaay fi ne la ma doon jaay yëpp ak fa ma ko doon jaayee jël naa lépp indil la jëndal waaw yow am nga jëmmi dugg sama kër jëndal li may jaay man yow am nga jëmmi dugg sama kër ba nga ñàkkee jom dugg sama biir kër booba laa ñàkk jom dugg ba ma duggee si kër kaay ma wax la ba ma duggee si kër loo ma def yow xam nga ne bu loo doon li may lijjanti sa kër gi araamal naa fi sama tànk waaye nag dangaa cuune xam naa la nga yëg dangaa cuune dangaa lépp mi ngi fii ku ma neex man ku ma neexul daaw boo ko téye woon nii waaw ma d'accord waaye nii nga wax ndakate ni nga téye mbarastiku na bay boo waaye en tout cas maa ko téye man la na ab sabte man la na wax ne yaa jiite koñ bi man la na jox dund gi jërëjëf dangaa nelaw koñ bi foo bokk dangaa nelaw foo bokk ci koñ bi mani waaw jëf yi dañ koo bind waaye bala diwuñ ko moom dëgg la yow mani xamoo li ngay wax mani xoolal man xam naa li ngay mën a gas ma xam ne dama ni man xam naa li ngay mën a dama ni la waaw yëf yi dañ koo bind waaye kenn fara diw maire laa jóge déglu ma rek wax la bu baax yow laa déglu maire yi waxuñu bàyyi koñ déglu ma rek waxuñu bàyyi koñ waaw waxuñu di jaayi koñ waaw délégué de quartier lan wax kan mooy délégué de quartier man nii maay délégué de quartier te bi ma demee délégué de quartier bi ma demee wax nañ ni ma ni waaw wax nañ ni ma ni délégué de quartier mooy ki quartier ba délégué waaw te nee nañu ñi quartier ba délégué ak it mbow la ñun yow te yow da ngaa cuune xanaa xamoo lii nga def sa ñeenti ati prison xajoon na ci boobu pare nga wax ma sa ñeenti ati prison xajoon na ci yow nga ni yow koñ bi yow lañ délégué bu fàttali da nga wut may wut demal ci mairie ba man du ma wax man yow loolu dama ni xam lan la waa may ma dama la doon yëgal rek dama la doon yëgal si rek wuy ma dama doon may rek tuuti rek waaw pour nga mën a développer sa wax yow ma mën laa dégg tuuti ba nga xam ne li nga wax da ngay kàcc waaw nel benn kan moo la ko jox nel benn ko jox wax ma tur wi bon nel benn wax ma ko la ko jox bon déglu ma rek ak ma ne déglu ma maa ngi lay ba ma déglu rek di nga dégg maa ngi lay déglu nel benn benn yow li nga moom lay wut
baax na jërëjëf. fi nga jaar fa laa jaar. yaa ngi sori jaar naa sax foo xam ne jaaroo fa. yaa ngi sori wax gi nag du bari xam nga loo bëgg. yaa ngi sori wuy ma xam nga loo bëgg. kan moo ko jugal kan moo ko jugal jugal kan moo ko bind. jugal dama lay dimbali. déedéet kan moo ko bind damaa bëgg nga jóg génn sama kër. kan moo ko bind. ca mairie ba mani ku la bindal wax ma rek. Ousseynou Ndiaye. Ousseynou Ndiaye moo la ko bindal. waaw moo kan. ah moo ban Khalifa Gaye. moo Khalifa Gaye. waaw wool Khalifa. kan. di deexi dama lay sewe ndax kóllëre gi nga yàlla boole mani ak man waaye sa ñeenti ati prison taxawoon ne wooteel xam nga xaar wuy ma. wooteel Mbaw xam nga loo bëgg. jugal jugal nga génn sama kër bëgguma laa toroxal jugal. dinaa génn de waaw jugal waaye leer na ma leer yàlla ni buñ fi indee convocation bi waaw. billahi wallahi du ma am lu ma ci seet dinaa la ko indil moo sa dernier mot. dinaa la ko indil waaye génnal. da ngaa xamul rek dama la sa mbagg yi mel ko tekk na la am doxal. ah baax kay. man kii sax ku ko may audace mu taxaw naa ma ku la ko joxat man ma koy wax naa ko diw ma ko jox sama man maa ko def waaw may ma rek allo waa Oussou noo def maa yaa ngi ci jàmm Ousseynou Ndiaye am na loo xam ne bugguma ko wax damaa ñëw foofu ci maire bi ah ngeen jël sa tur ni ma yow yaa jiite koñ ba waaw ma jikk ba càgg nit ñëw fii ki ma ko na xëccoon ni ma joxuñu la ko délégué de quartier te moom lañ délégué ci quartier bi waaw Ousseynou Ndiaye loolu mënta ne loolu moom mënta ne loolu moom Ndiaye mënta ne sama tur ngir xaar ba mu leer Ousseynou fii lu fi leer lépp leer man mii lañ délégué ci quartier bi ah kon da ngeen di xaar ngeen doo ko joxe baax na ci jàmm nam naa rek waaye man maa ngi waajal ko yow tey laay wax tey noo yendoo ça va ñëw maa ngi nii ca mbedd ma toog gisoo ni ma oto yi rombe nii ci mbedd mi wax bu gàtt ah maam yow maam la tax manoo am jom Pape lan laa def maam ba ci weeru koor gi nga nekk fii wakaal mon amour chou ni nga def baax na papa loolu guddi naa fi ja lan loolu waxin na dafa xew léegi ah mon amour chou loolu waxin na maam yow ku la fekk ngay teg fii sa baay dil lan la lay wax Pape teguma la dir dama lay wax rek maam yow xam nga man ni ma nekkee ci koñ bi réew mi yëpp xam nañ ni man maay mbaw la notable rawatina koñ bii papa xam koo tax gis nga léegi li may sol yaa ma wax ma bàyyi waaye yaa mën a fen maam yow sa conko gi ci biir kër gi leer yaa maa ngi yow ci appartement yi sax ñaareel appartement maam am yaa ma fa gis papa man ni lan nga yow ci appartement no stress man mi yow romboo ñetti yoon naa dugg ci biir appartement stress papa naa fan lañ jëm ak moom keroog fii laa la romb ak dëkk bi ngeen nekk naan da ngeen ni gala yaa bi dikk ba jëkk weeru koor papa dëgg bi sama dara loolu ay kaf la rek ah kaf yow fan nga gis kaf longante yow fan nga gis kaf longante maam yow maam kan nga nduru man de sa bàyyi nduruwoo ma te xam naa ne nduruwoo sa ndey léegi nag comme dangay man damay régler koñ bi nekk notable koñ bi ñu wóolu ma may orienté sama biir kër di da régler duma ko nangu fii laa ko njëkki ndax dégg nga fi may waxee bis nekk tey sax léegi pour mu gën a dee bis nekk tey kër gi dootoo ko génn koor ba koor gi jeex papa dañuy dàq ko loolu bu ko wax looy dàq koor léegi dàqee ko fii sa kër baay bis nekk tey kër gi dootoo ko génn ba koor gi jeex li ma wax du dañ dégg nga maam déggoo ma xool téléphone bi bàyyi papa sama téléphone moom doo ko yor bàyyi maam lii moom bu sama yaay ñëwee dinaa ko kaw wool sa maam disposition yi mooy jël dinaa ko xam di diglu naar bi nga xamante ni moo su wéru naar bi li nga def dong la wax boo ko defutoon du ko wax naar bi sos rek la man
naar bi damaa sosal man ah déggul li damaa sosal koñ bi rek. damaa sosal ñëpp waa la léegi waa léegi jeex na mooy kër gi dootoo ko génn di des ci koor gi fii ngay toog yaay fu beere yaay bale sa yaay bu dee toog sax naan ko na ko ba papa luy loolu. xam nga li ma la wax di nga ko def parce que waaw fan nga jëm. mën ngaa yàq sama der ci koñ bi dina wóor loolu sa yoon moom ci ne man moom dinaa génn force man moom nekk ma fi jóg. waaw oui ma. waaw dafa loxo bi baaraam tuuti. waa xaaral daa ma lay wax. yow fan yii yëpp maa ngi lay dégg nga xuloo. tey da ngay xuloo yow. ah yow xam nga dafa am. histoire guddi histoire bëccëg yow xanaa doo woo. Abdoulaye kan nga histoire. Abdoulaye. kuy kooku. Abdoulaye ndaamee boobu ma gis la nga ànd ak moom. dof boobu. yow xam nga kooku 86 day ñëw fii def caaya ak kii encore xam nga moom wax na wax bu bon sax si yow. man mii. wallaahi. xanaa ko ñu maa si sol de. moom wax na yow chaque jour bu ñëw. di nga ko defal nii di nga ko defal bi di nga ko defal bi après. xaw ma Ablaye xaw ma Cumbu moom moo la wax loolu dinaa ko gis. moo ko wax. du fii lay ñëw toog di kaar paa boo xam ne kaar rek lay def. waaw. waaw. ñoom ñëpp lañ fiy ñëw ba ci mbaw ngaar la fiy ñëw waaye man nëbbu ma leen faale ma loolu yow laa bëgg. mbaw meen. ñoom ñëpp a fiy ñëw fekk si ma waaye man ku ñëw fi nga may fekk ku dem fi nga may bàyyi. yow mbaw ngaa leen nit bu bon boobu. man yow laay wër. moom ngaa leen xam nga moo sàccoon xaalisu mairie bi moo dëppoon kees bi. li ma doon dégg fan yii paase. am na encore am na benn xale bu am 10 ans mbaw ngaa leen moo ko violé moo ko boobu bi dafa am bëgg yow li yàgg bu ki Demba Ndiaye. li ma dégg kenn maa ngi ko doon dégg. moom moo ko moom. ñooñu baaxoon. man yow laa bëgg yow laay wër. parce que li nga am si man nii. ñoom xoolal xalaatuñu. man yow laay wër suba ba nga mën a tëdd. man dama lay wër di la wër ba du ma sax ndel. gis nga beneen yoon. ndox bi dama koy préparé. di pare wu def. li instant bi dama def nii rek simple ko nii rek. reprise nga ko def ko. kii la rek lancement la film bi ñëwagul. nee bu film bi ñëwee di nga ko ju fi. da bu bakka wax su dee de. waaw jàpp ko fii. lu nga. ay affaire bi. waaw. lii mën na fi ñax trop. li xam nga dama su toog. lekk mbubu sànni caaya sànni sous-vêtement dafa la galan fanaan be faja dele kay wonde sa dele rek yow ëppal nga nag de fan doo fanaan waaye fi ngay naaf laa naaf fi ba 2 heures neex na ba 2 heures fi ngay naaf laa bu naaf fi ba 2 heures du matin c'est bon 2 heures sama jamono yoo xam naa lu xam fa yow daa ngi doo dégg bu ndox amee foofu du baax ande yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafa yëngu Baye Moussa